Cheikh Sidi Lamine ki juddu 1883 doom di njëkk juddoo Njaasaan góor gi baayam ni gaynde juddu na doj bu baax bi waliyu bi buur bi boole ñaari xam-xam di shariha ak haqiqa sëriñu nit ñi ak jinne yi Cheikh Sidi Lamine moo jël alxuraan ak sunna def leen ñuy dundam ak royuwaayam di way cofeelam ci boroomam saa su ne tudd ci tàyyi nit ku dëggu ki ñépp ko nawoon ndax karakteeram xam-xamam mën a muñ njàmbaarteem ak wàcce boppam royukaayu almuxtaar namm nañ la mbaaru xam-xam bi tarbiyu baayam moo dépp lépp lu baayam bëgg ba ci ginnaaw demam turu baay bu mii di rakkam moo ko waral ngir delloo njukkal baayam Cheikh bu Mohamed Kunta moo ko ngénte yar ko yiir ko bëgg ko tette ko comme baayam teg ci di ko woowe baay ki yebal ay nitam yu dëkki Dugaar ak Ceewun mooy ki sanc Kër Caam du dañ ci duñu yéem ay njàngaleem ak jëfam yu baax du jeex te dina fi sax ba faw jërëjëfe Cheikh Sidi Lamine jërëjëfe Cheikh Sidi Lamine jërëjëfe Cheikh Sidi Lamine